woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. suñu yéen mbokk jullit ji ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye di leen baal xaq ci weeru màgg wi nga xamante ni moom lañ nekk te mooy weeru koor nekk weer mu xamante ni weeru ngëneel la ñuy ñaan yàlla lépp luñ fi def ci ay nawaafil ak ay ñaan mu nangul ñu ko. ñuy jiital ci nuyoo bi Serigne Khalifa Ibrahima Seck ak oustaz Mouhamed Mokhtar Diop ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite liggéey bi di ñaan yàlla lépp lu ñu bëgg ci liggéey bi yàlla nañ ko yàlla yombalal. mention spéciale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre di sacrifier seen temps di reyante rek ngir suivre émission yi nga xamante ni moom mooy daw ci chaîne bi. tey nag di invité kenn ci sama mbokku taalibe waaye aussi di sama xarit di sama wóolare muy maam Amary Seck xam naa damay bàyyi mu présenté wu ak yéen ñi nga xamante ni yéen a koy suivre. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi na'budu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natawakkalu alayhi wa nusalli wa nusallimu ala habibi qulubina wa tabibi nufusina wa shafi'i zunubina abil qasim al mustafa muhammad wa ala ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-abrar al-muttaqin wa ala jami'i al-anbiya illahi wal mursalin wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsan ila yawmi ddin. ginnaaw loolu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen nuyoo bu tedd bi muy nuyoo bu lislaam asalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatu. di am contentement bu baax a baax rek ci invité bi nga xamante ni bi si invité nañ ñu ko tey jii ci suñu chaîne bi nga xamante ni bi si mooy Az-Zahra TV ñu ci amal ay émission yu am solo di ko tuddee jotaayu ndaw ñi ñu tey nag nekk suñu ñeenteelu émission di am contentement bu baax a baax ci invité bi nga xamante ni bi si rek Baye Talla invité nañ ñu ko tey. jërëjëf Mame Amary nuyoo yi mat na waaye aussi tamit matale na te aussi rafet na. ñu fas yéene waxtaanee thème bu am solo ndax dañoo nekk ci weeru koor nekk ci weeru njëggal waaye nekk ci weeru yërmande te dafa nekk lu am solo ngir ñu wax ci weer woowu moo tax suñu thème tey bi d'ailleurs dañ koy jël pour waxtaanee ko ci weeru koor thème boobu lañ bëgg waxtaanee tey muy woor weeru koor. Mame Amary ginnaaw loolu bëgg naa nga leeralal ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay suivre dayoo bi nga xamante ni moom la am ci l'islam dayoo bi nga xamante ni weeru koor moom la am ci l'islam. Baye Talla am contentement bu baax a baax rek ci question bi nga xamante ni bi si posé ngañ ko ci suñu jotaayu tay bi. koor nag dafa nekk lu am solo ci d'ailleurs sax li nga xamante ni bi si ci laay njëkk a commencé mooy xadis bu am solo bi nga xamante ni bi si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam andi na ko xadis boobu nag yaakaar naa moo ëmb lépp loo nga xamante ni bi si rek mooy l'islam bi mooy diina ji. xadis bi mi ngi wax naan buniya al islaamu ala xamsin shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaa zaka wa sawmu ramadana wa hajjul bayt. xadis bi nee na dafay expliquer 5 ponk yi nga xamante ni bi si
mooy ponk l'islam bi ci njëkk nag mooy nee na nga seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu nga jaamu ko mu lor la nga jaamu ko mu jariñ la nga ñàkk koo jaamu lor la ku dul suñu borom subhanahu wa taala nee na faaw nga gëm loolu ci sa xol nga dëggal ko ci sa xol bis topp mooy nga gëm ni Muhammad yonent bi yàlla la ndawal yàlla la faaw nga gëm loolu nga dëggal ko ci sa xol ba pare bis topp nee na mooy wa iqaami salaati ngay taxawal julli yamu ci de nee na wa itaa zakati li ma ci gën a soxal nag mooy ñeenteelu ponk bi mooy wa sawmu ramadan mooy woor weeru koor wa hajjul bayti ak aj màkka yaakaar naa xadis bi loolu la ci wax kon mu nekk lu am solo 5 ponk yi nga xamante ni bi si mooy ponk l'islam bi jullit bi bu ci ngoyee def ci kémtulaay kàttan texe na adduna ak alaxira waaye jullit bi nag bu ci yaafusee torox na adduna ak alaxira suñu borom subhanahu wa taala tamit mu dellu ci alquranam ju màgg ji di ci waxaat mi ngi wax naan yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yéen gaa yi nga xamante ni bi si yéen a gëm yàlla farataal naa ci yéen koor ñi gëm lay waxal nag waxtu ñu gëmul yéen ñi nga xamante yéen gaa yi nga xamante ni bi si yéen a gëm ne farataal naa koor ci yéen comme ni ma ko farataalee woon ñi nga xamante ni bi si ñoo leen jiitu woon kon koor nekkul loo nga xamante ni bi si dafa commencé ci jamono ji rek mais am na ñu fi njëkkoon a nekk ñoo nga xamante ni bi si koor ci ñoom la commencé woon laallakum tattaquun ngeen def ko ngir ragal yàlla yemu ci de nee na ayyaaman maadudaat nee na loolee di koor ay jour la yoo nga xamante ni bi si dañ koy compter koor nekkul benn jour nekkul ñaari jour nekkul ñetti jour mais dafa nekk 30 jours 30 jours yooyu nag moo tax ñu naan la lim moo tax mu nekk ñu naan la lim bi ay jours la yoo xam ne dañ koy compter léegi nag ci noonu nee na fa man kaana képp kum nekk minkum ci yéen maridan feebar maanaam yow mi nga xamante ni bi si dangaa war a woor nga feebar wala nga nekk ci tukki ne bu boobaa da ngay jël idda boobu ngay jël nag mooy da ngay pause parce que ki nga xamante ni bi si da ngaa feebar sa yaram dafa sutante ba mënoo def loolu nga xamante ni bi si moo di koor gi su boobaa da ngay dog jour yooyu noonu nga bàyyi ba nga xamante ni bi si yëg nga ak feex ci sa yaram wala yow mi nga xamante ni bi si da ngay tukki bi nag nekk tukki bi bu xaw a métti wala leneen rek bu boobaa da ngay dog comme ni ko feebar gi defee ba nga xamante ni bi si jóge nga ci loolu rek nga fay jour ya nga xamante ni bi si dogoon nga ko bu ñëwee ba xam koor gi ñaan nga fay jour yooyu fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar wa ala allazina yutiqunahu nee nag bu fekkente ni bi si ki nga xamante ni bi si moom day dis ci moom maanaam ko mu woor day dis ci moom comme ki nga xamante ni bi si moo am ay 80 ans ñi nga xamante ni bi si ñoo xaw a jëm ak xaw a màgget ñi nga xamante ni bi si kattan gi mayatu leen ko pour ñu def ko loolu nga xam ne mooy koor ndax koor kattan moo koy def yaakaar naa kattan bu doy moo koy def kooku nga xamante ni bi si kattan gi dem na ba nga xamante ni bi si mayatu ko bu boobaa li nga xamante ni bi si moom lañ sant ci moom day jël mudd maanaam li nga xamante ni bi si da ngay jël benn miskin léegi miskin boobu nga jox ko loo nga xamante ni bi si dina ko suur xam nga li wax maanaam dina ci mën a jëfandiku bu baax a baax ba yëg ci boppam moo xam nga jël ceeb jox ko wala nga jël xaalis jox ko nga jox ko loo nga xamante ni daal dina ci mën a jëfandiku daal ba gis ci boppam. mu ngi continuer bi wax ba léegi nee na fa man tatawwa xayran mooy wax ba léegi nee na fa man tatawwa xayran nee na képp nag ko nga xamante ni bi si da ngaa volontaire da ngay def lu baax tamit lu baax rek nga ciy am. képp koo xam ne da ngaa volontaire comme ni ñu ko waxee sànq mag mi nga xamante ni bi si dem na ba nga xamante ni bi si kattan gi may ko mais day volontaire pour woor bu wooree tamit da ci am yiw ba nga xamante ni bi si moom la jëm waa suñu borom mooy delluwaat wax nee na wa anta suumu nee na tamit wóor leen xayru lakum moo gën ci yéen in kuntum taalamun bu fekkoon xam ngeen xéewal yi nga xamante ni bi si moo nekk ci weer ba nga xamante ni bi si mooy koor ndax koor dafa bëri ay ngëneel koor dafa daanaka mën naa ni bénéfice la rek koor dafa nekk lu nga xamante ni bi si mën naa ni genre de bénéfice la parce que ngëneel yi nga xamante ni bi si moo nekk ci biir koor dafa bëri mu dellu waxaat naan chahru ramadan allazi unzila fihi alquran xoolal loolu nee na weeru koor boobu noonu ci la alquranul karim wàcc liñ mën a déggee ci loolu maanaam weer boobu di weeru koor mooy anniversaire alquran
ndax sagam ci alquran wàcc te daanaka ñu ngi ci mois boobu noonu ñu ngi ci weeru koor gi nii kon weer bi weeru ngëneel la léegi nag shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi weer boobu noonu njub la ngir ñi nga xamante ne bi si ñooy nit ñi hudan linnaasi njub la ngir ñi nga xamante ne bi si ñoom ñu ne wa bayyinaatin te ci nag day leeral minal huda ci ay njub wal furqaan ak ay di tàqali diggante dëgg ak neen nee na nag fa man shahida képp ku fekkee min ko ci am ash-shahra weeru koor fal yasumhu da nga koo war a woor yow mi nga xamante ni bi si yaay ab jullit boo demee ba nga xamante ni bi si yàlla nga la koy may nga mën ko te tal ko te fekkee ko weeru koor bu la fekkee da nga koo war a woor boo ko wóorul sa boobaa da ngay am bàkkaar ci ku majeur nag ci ku majeur fa man shahida minkum shahra falyasum mu delluwaat di wax naan wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar képp koo xamante ni bi si tamit dangaa feebar wala nga nekk ci tukki su boobaa da ngay def li nga xamante ne bi si moom lañ njëkkoon a wax da ngay dog jour yooyu bu ñu demee ba nga xamante ne bi si koor gi jeex na nga fay jour yooyu nga xamante ne bi si moom nga wooroon boo leen jugee ci loolu lépp nag yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra nee na suñ borom subhanahu wa taala dafa bëgg li nga xamante ne bi si mooy suñ noflaay ñun moo ñuy noppal ñun loolu la ñu suñ borom bëggal wala yuridu bikum al usra bëggal leen tamit ay safaan wala ay mettit yuridu llahu bikum al usra wala tukmilu al iddata léegi nag nee na boo leen jugee ci lool na ngeen mottali loolu leen di mottali lim boobu nga xamante ne bi si commencé woon ngeen ko mooy koor gi nga xamante ne bi si commencé woon ngeen ko am lu leen gaar ci biir wala am lu leen dog ci biir koor googu muy feebar wala tukki wala leneen jour nga xamante ni dog ngeen ko da ngeen ko war a fay boo leen jugee ci loolu nag wala tukabbirullah na ngeen sàbbal seen borom ala ma hadakum ci li nga xamante ni bi si xéewal yi nga xamante ni bi si wala njub yi nga xamante ni bi si moom suñ borom subhanahu wa taala defal na la ko wa laallakum tashkurun te nag nee na dangaa war a sant sa borom ci li nga xamante ni bi si defal na la kon nag baytaal bu ñu defee benn analyse bu ndaw a ndaw rek yaakaar naa koor dafa nekk lu am solo nekk weeru promotion nekk weeru njëkkante nekk weeru njub tamit. jërëjëf Mame Amary leeral bi leer na nañ waaye aussi tamit matale na kon ñu ko déggandoo noonu koor dafa nekk lu xamante ni nii lu am solo la am dayo bu mag a mag ci l'islam ci ni ñu ko leeralee mais nekk promotion nekk weer bu xamante ni képp kuy jullit rek war nga cee profité wu ndax yàlla xéewal yi mu def ci weer woowu def ko ci beneen weer moo tax damay profité aussi di la laaj pour nga leeral ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay suivre koor dafa nekk loo xamante ni dayo bu rëy la am ginnaaw bi ñu leeralee dayo koor ngëneel yi nga xamante ni koor moom la am ci ki nga xamante ni moom moo koy wóor. comme ni ñu ko posé comme question ngëneel yi nga xamante ni bi si koor am na ko koor dafa am ay ngëneel yu màgg a màgg ngëneel yu màgg bi ma la ci njëkk a jox rek jëlee na ci Abi Hurayra muy wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na képp ko nga xamante ni bi si woor nga weeru koor nga woor ko nag ci ngëm yàlla ak nga charte yi nga xamante ni bi si moo la ci war yëpp nga def ko boole ko yéene bu sell nee na suñu borom subhanahu wa taala kii na la da lay jéggal sa bàkkaar yi nga xamante ni bi si moo jiitu maanaam bépp bàkkaar ba nga xamante ni bi si def nga ko ci diiran boobu ngay diiran bi ngay gane àdduna ak fi nga toll suñu borom subhanahu wa taala da lay jéggal bàkkaar yooyu yëpp bokk na ci tamit ngëneel li nga xamante ni bi si koor am na ko mooy yow mi nga xamante ni bi si yaay woor suñu borom subhanahu wa taala daf lay préparer àjjana buntu ba nga xamante ni bi si woorkat yi kese ñoo fay traversé ñoo fay jaar kon yaakaar naa loolu xéewal bu màgg la buñ demee ba nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala xadis baa ngi wax naa inna fi ljannati baabun yuqaal lahu arriyaan yadxulu minhu as-saaimuun loolu la wax dégg nga nekk na ci àjjana buntu ba nga xamante ni bi si ñu ngi koy wax arriyaan nee na buntu boobu ñan ñoo fay jaar ñi nga xamante ni bi si ñoo daan woor nag man ngaa woor te sa koor du nangu mais ñi nga xamante ni bi si ñi ngi woor te seen koor di nangu mention très bien amul benn problème ñoo fay traversé bokk na ci ngëneel yi nga xamante ni bi si am na ko suñu borom subhanahu wa taala day doubler
day doubler payoor yi nga xamante ni bi si moom la war a fay. ñuy jëlee ci benn xadis mi ngi wax naan kullu amali ibnu aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bihi yawma alqiyama. nee na doomu aadama bi lépp lu nga xamante ni bi si def nga ko moo xam nga julli boo jullee julli googu nga julli da ngay am yool ba nga xamante ni bi si moom nga julli boo jàngee alquran da ngay am yool ba nga xamante ni bi si ku jàng alquran moom lay am. mais nee na man mii seen borom yow mi nga xamante ni bi si yaay woor buñ demee ba nga xamante ni bi si dem nañ bis penc man suñu borom maa lay fayal sama bopp suñu borom comme fayal boppam yow nga texe àdduna ak àllaaxira nga texe ci lépp suñu borom moom képp ko nga xamante ni bi si fayal na la boppam nga texe àdduna ak àllaaxira yàlla nañ ko yàlla defal. bokk na ci tamit ngëneel li nga xamante ni bi si koor am na ko koor day sabab ragal yàlla. koor day nekk loo nga xamante ni da lay def yow nit ki nga nekk ku ragal yàlla. bokk na ci tamit ngëneel li nga xamante ni koor am na ko laylatul qadr boo xoolee mi ngi ci jour la bu nga xamante ni si ci biir mois de ramadan bi ci la bokk ci biir mois bi la bokk. kon koor gis ngeen lim làmboo am na ci jour boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax naan inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr xayrun min alfi shahr. nee na benn guddi googu nga xamante ni bi si jour la ci jour yi nga xamante ni bi si dafa bokk ci jour yi nga xamante ni bi si benn jour la ci weeru koor gi. nee na benn guddi googu nga xamante ni bi si guddi googu nga xamante ni moo gën fukki junni at. kon yaakaar naa ngëneel li nga xamante ni bi si koor am na ko bëri na. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi delluwaat di wax naan man qaama laylatul qadr imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. nee na képp ko nga xamante ni bi taxaw nga guddi laylatul qadr nga taxaw ko ak ngëm yàlla ak yéene ju sell matale charte yi nga xamante ni bi si lépp lu la ci waroon rek def nga ko. nee suñu borom subhanahu wa taala jéggal na la sa bakkaar yi nga xamante ni bi si moo weesu. ñu delluwaat tamit am ci benn kii rek buñ ciy dolli benn ngëneel ba nga xamante ni bi si mu ngi bokk ci fadaili. nee na suñu borom subhanahu wa taala day faat ay ñaawteef day jéggale ñaawteef yi nga xamante ni bi si yow jullit bi yaa ngi koy def. ñu ci jëlee benn xadis man as-salawaatu al-xams wal jumaatu ila al-jumaa wa ramadan ila ramadan mukaffaratun li zunub iza jtunibatil kabair. nee na yow mi nga xamante ni bi si yaay julli juróom boo jullee fajar ba pare julli tisbaar julli nga tisbaar nee diggante boobu noonu bépp bàkkaar ba fa suñu borom subhanahu wa taala da la koy jéggal. naka noonu nga julli tisbaar julli tàkkusaan diggante tàkkusaan tisbaar loo fa def dañ la koy jéggal. naka noonu nga julli timis diggante timis ak tàkkusaan loo ko def dañ la fay jéggal. naka noonu nga julli gee diggante timis ak gee loo fa def suñu borom subhanahu wa taala da la koy jéggal. waaye tamit nee na izajtunibatil kabair soo moytoo bakkaar yi nga xamante ni bi si mooy bakkaar yu mag la am na yaakaar na am na ay bakkaar yu mag a mag lu ci mel ni joxe ci benn exemple lu ci mel ni bokkaale suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax naan inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha. moom nee na suñu borom subhanahu wa taala man yàlla du ma jéggale bokkaale képp koo xam nag maa bokkaale man suñu borom subhanahu wa taala moom nee na du la jégalu. xam naa ñu ngi bëgg a guddal te liñ joxe am na ay ngëneel yu nga xamante ni jot nañ ko fee cité yaakaar naa ngëneel yooyu nekk na ngëneel yu am solo. kon weer bi liñ ciy jàngatee rek weer bi dafa nekk weeru profito weeru promotion la ndax ngëneel liñ fi tudd lépp yaakaar naa ngëneel yu bëree bëri la. jërëjëf maa Amary tontu yi leer na waaye aussi matale na xam naa suñ jotaay tey na xam naa dañ koy mën a yemale fii parce que mi ngi bëgg a guddi. kon mbokk yi ñu ko déggandoo noonu koor dafa nekk loo xamante ni lu bari ay ngëneel la lu bari ay ngëneel la xam naa dama lay bàyyi kon nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay suivre. am contentement bu baax a baax rek ci émission bi nga xamante ni bi si amal nañ ko tey am contentement bu baax a baax rek di leen ñaanal bu baax a baax yéen mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni bi si yéenay suivre suñu chaîne bi nga xamante ni bi si moo di Az-Zahra TV ñu ciy amal liggéey bu am solo lépp loo nga xamante ni bi si rek jëlee ngeen ko ci njëriñ ci émission yi nga xamante ni bi si ñu ngi koy def ngeen xam ni suñu borom subhanahu wa taala waaye lépp loo nga xamante ni bi si dëngala wala jumte la rek jàpp leen ni ñàkk matuk doomu aadama la. xam naa kon temps bi mu ngi ñett bayta la xam naa ñu joxe dig daje rek ba beneen yoon incha allah ci seen yeneeni émission. jërëjëf maa Amary tey moom émission bi neex na moom je pense que ni ñuy suivre ñoom xam nañ loolu waaw xam naa kon dama lay bàyyi yeewu la ba beneen yoon. kon suñu mbokku téléspectateurs yi ñoo ko gisee noonu suñu émission tey bi moo nekkoon noonu nekk thème boobu ñu ciy waxtaan thème bu am solo muy weeru koor ànd ceeg suñu xarit waaye suñu mbokku taal bi muy maa Amary Seck kon nag ñu ngi leen di jox dig daje
beneen yoon ak suñ beneen invité fii ci chaîne bi lay amaatee di Az-Zahra TV wasalaamualeykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees